ngeen jëf musiba mbaba kumba jëye giraawaali mbaa tooxi doona amul benn baat buy doy ngir misaal xibaar bi libération xëye ubbil yéenekaay bi immigration clandestine mbëkk mi di gaali loo ci yu goney réew mi di jël wutali bitim réew tuddee ko Barça wala Barsàq lañu journal bi nañu am na lu doy warte yéeme lu ca xew keroog gaali loo ca gu bàyyee ko woon ci réew mi yaboon lu toll ci ñetti téeméeri nit gaal googee seeni borom doon dem Espagne gaal ga moo dem ba ca digg waaxi mbuur ya dafa tàkk ñaar fukki nit ak lu teg faatu ca yéenekaay bi nañu ca ñaar fukki yooyee ak lu teg ya faatu ñu ca bari ci ñoom ñi nga dëkkee ca diwaanu Ndar gaal gi ñu duggoon Xuri Njaay la tudd libération tegal ñu ci ne patrouilleur espagnol yi budul woon ak ñoom ak nappkat yi nga xam ne ñoo njëkk a yegg ca barab ba jéyee ja xewe kon lambay dana fi gën a ñaaw anki dina kay nañu weesoogul ne am na ay sources sécuritaires yu ñuy xamal ne limub ñi faatu ci gaal gi am na nu muy demee dana dem ba yegg ci téeméeri doomi aadama ak ñeent fukk gaal gi ñaari téeméeri nit la waroon a jël waaye ña ci ne woon te mucc ca wax nañu ne gaal ga dafa feesoon dell ñi doon yóbbu waate di les convoyeurs toll ci juróomi nit enquête mi ngi ñuy xamal ne teg nañu leen loxo suur soo xamal ñu ci xëta mu njëkk ne gaali loo ca gu yeboon ñaari téeméeri nit bëggoon a wutali Barça ñu bari ci ñoom Barsàq fa la ñu mujjee ñaar fukki ndaw di ay jeunes laas xamal nañu ne diwaanu Ndar ñàkk na ko ci gaal gi tàkk keroog biir géej La Tribune bindal ñu ne jëye ji romb na loolee ñaar fukki nit yi faatu la ñu xam waaye ñi réer ci géej gi kenn xamul nan la ñu toll ñi faatu ñoom ñëpp ñoo nga fekk baax diwaanu Ndar ñi ci ëpp ay footballeur la ñu am na ñoo xamante ne ji mooy ñi ñuy woy ay câble distributeur mu di ñu nekk ci koñ yi di xëcclaate ay seen ñu leen di fay par weer L'Observateur daje ak ñenn ci ñu newoon ca gaal ga te yàlla def ñu mucc ci ak bakkan ñoo ngi nit li ci yéenekaay bi la xew ak nañu ko dundee L'Observateur nañu am na kenn koo xamante ne ji moom bi ñu ñëwee ne ko sa doom dafa des ci géej gi moom fa la des dafa faatu ci saasi ca Saint-Louis ñu bari ca borom kër yi yéenekaay bi xamal nañu ne ku ci toog cim nen du tocc ndax ñu bari xamuñu seeni doom fan la ñu fare Dame Mbengue bokk ci rescapé yi mi ngi wax ci L'Observateur mbir yaak na mu demee nan la ko dundee ba xamal leen ni ne li xew terewul bu gisaatoon gaal gu taxaw tey ji dana ca dugg dem Sud Quotidien mel ni ku naan ñu fi mu nekk ni kay jàmmu jeex na Barça wala Barsàq guney réew mi takk nañu jóg mbëkk gaali loo cay wutali Barcelone ñaar fukki ñoom faatu nañu keroog ci digg géej gi seen gaal moom moo tàkk ci diggante Ndar Ndakaaru ak fi nga xam ne moo di Mbuur teg nañu fi loxo lu toll ci téeméeri doomi aadama ak juróom-ñett fukk yoo xam ne dañoo bëggoon a dem ca ñay dem Sud xamal nañu ne amul góor amul jigéen ñépp a nga ca Les Échos xëy tëgg gémmiñ gi di wooteeg wàllo wuy wàllo goney réew mi ñoo ngi faatu ci géej gi mooy li journal bi bind ci xëtamu njëkk jàppit ne lii lépp li ko jur moo di gone yi dañu leen di seetaan gis ñu fu ñu wékk gis ñu fu ñu jàpp amuñu lu ñu liggéey moo tax lu dikk ñu dugg ca dem ñu des ba léegi ci géej gi ak mool yi ci Soumbédioune ak Source A mi ñu xamale mool yi ñoo ngi sàkku ñu taxawu leen ci conditions yi ñuy liggéeyee doon lu gën a baax yéenekaay bi dañu keroog samedi ca la ñu ko xamle ci bëccëgu set setal gi ñu xëye woon ci njiital collectif des acteurs de la pêche nga xamante ne ji ñoom ñoo bëgg ñu gën leen a taxaw ci anam yi ñuy liggéeyee àndoon ci nag ak waa UCG ak ñeneen ñu ca jàppoon mu doonoon ci teewaayu ministre de la pêche Alioune Ndoye la Sénégal nañu moom Alioune Ndoye xamle na fa yéene ak dogu gu état bi am ngir ñoŋal pêche gi ci réew mi moom it aw na yoonu ànd ak ñi séq napp gi ci réew mi ngir ñu taaral seetal quai de pêche yi ci réew mi këram ci wàllu politique moom Alioune Ndoye di parti socialiste jax na guddi yi ñu toll Source A nañu li Serigne Mbaye Thiam bëgg mu di ñu dakkal intérimu Aminata Mbengue Ndiaye dafay renouvellement ak congrès militant parti socialiste ya ca Nioro ànduñu ci ak moom Ali Mané ak i natangoom yu union des coordination de Nioro nee nañu kaddu yi Serigne Mbaye Thiam yëkkati ak ni mu ko defee dëppawul ak li texte parti bi digle wax na lu ko warul def na lu ko warul union des coordination Nioro nee nañu guddi yu ñu toll lenn rek moo war a doon jiite parti socialiste mooy fexe lu gën a dëgëral démocratie bi ci biir parti bi muy militant yi di responsable yi parti socialiste yi li taxaw mooy ñu taxaw ci renouvellement yi ñu nekkee ci noone ci la ñu war a mën a tànni njiitul parti socialiste ci anam bu jaadu Walfadjri xëy xibaar bi xëy ñu xamale xeex bi gaañu nekkee ngir tànnal parti socialiste njiit Serigne Mbaye Thiam ma ngi ciy gën a néew doole ma ngi ciy gën a ñàkk doole ne ndëgër lay lam ci amoon ma ngay gën di wàññeeko waa aw ñoñam di basam ca Nioro wan nañu ko ginnaaw nee nañu ànduma moom ci kàddu yi nga xam ne moom la wax Mamadou Wane li mu wax dana jur mbambu ci réew mi ubbil Vox Populi Mamadou Wane secrétaire national à la vie politique bu parti socialiste nee na yegg Aminata Mbengue Ndiaye ci boppu parti socialiste accident la il faut que dafay soppi aw doxin ak doxalin jéem a mat li mu doon su fekkente ne bëgg na parti bi nekk ci dal Mamadou Wane jóge ca dal ci Abdoulaye Wilane wax ko musiba ak mbelengaan yàq ko lool weñ wu ci dal dey